waa kay mbokk yi wéy di ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV comme ni ngeen ko dégg rek ci image yi ci suba ba léegi jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu ñoo ngi fii ci Daaru Khoudoss ci mbaarum Daaru Khoudoss ci bis bu am solo bi nga xamante ne si rek moom la ñu ànd ak kuréel bu mag bi di fédération Mawahibou Nafih di fédération boo xamante ne si dafa tënk mboolem daayira Mawahibou yi nekk biir réew mi ak biti réew bis bii nag mooy seen bis boo xamante ne si at mu jot dañuy ñëw amal ko fii mu nekk bis boo am solo bi ñu xëyee ba léegi gis ngeen niñ ko ubbee njàngum alxuraan durus xasida ñiy yëkkati di yëkkati ñi nga xam ne dañuy rajo tamit kasaalika jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu nag ñu ngi toog ak ki nga xamante si rek sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan moom la ñu toogal fii mu nekk koo xamante si kenn dootu ko présenté ti Sénégal nekk koo xamante si communication lépp ci liggéey Sëriñ Touba rek la jëm macha allah kon dañ koy nuyu bu baax a baax di ko ziar sëñ Ahmadou yaa ngi en direct ci Waarwi TV. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakatu Cheikhul Khadim bokki jullit yi bokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar ñoo ngi fii tey ci pencum Daaru Khoudoss ñu jataay bu am solo boo xamante ne nii mbokki talibe di Mawahibou Nafih di kuréel goo xamante ne nii moo lëkkale mboolem kuréel yi nekk ci Touba ak li ko wër muy kuréelu xasida ñu amal benn bis di jàng xasida muy 24 heures yoo xamante ne nii xasida rek lañ ciy yëkkati di ko defee si fii ci Daaru Khoudoss nu teew fi tey ci turu wilaya waaye di seere rek ci taxawaay yu rafet yi nga xamante ni mbooloo mi duñu dañ di ko tabaxaw di jëmmal xasida yi ci di ko yëkkati ni ko borom bëgge woon boole ko defar seen jëmm ba boo leen gisee xeemem leen boole ko itam defar seen jikko ba boo leen miine itam deetoo leen mën a woon gannaaw loolu di liggéey bu am importance boo xam ne war naa yaatu ba daj adduna bépp ndax lii ñu yor di ko saytu murit yëpp a ko bokk ndax alali sëñ Tuubaa la wala sëñ bi ci jëmmam la ndax wax ji kim ko doon wax moo tax mu am importance te wax ji lépp mat la rek tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ak julli ci moom ak tudd yàlla te loolu la wax ne zikrul ilahi maa zikril mustafa bil mathi wa salaati hasbi wa kafa ne tudd yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ma te doyloo naa ko dundam gépp ci loolu la ko jeexal wax ji itam doon wax ju rëy rëy fi moom di wax ji it ju am wàccuwaay fa sun borom nu war a dolli suñu yitte bu baax a baax ci gën a fonk wax ji ak saytu ko ndax suñ léppi àdduna ak àllaaxira ci la aju li sëñ bi bëgg nu def ko ci wax ji la ko dexañ ni mu bëgg nu mel ni it ci wax ji la ko dexañ fi mu bëgg nu teg fa kilifaam goog yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tam ci wax ji la ko def kon faaw ñu jéem a saytu wax ji càmbar ko ba xam dëgg-dëgg li sëñ bi bëgg ci ñun mooy tax nu doon ay murit saadiq ndax ak murit du ay waxi kese sëñ bi lim bëgg nu doon ko bëgg nu mel ni ci wax ji la ko dexañ kon faaw nu jàngi wax ji ba xam kim nuy joxoñ itam bëgg nu gis ko ci wax ji la nu koy joxoñ te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa wanewul boppam yonent bi la doon wane yonent bi rek la doon wane huwa nabi wa rasul huwa joo gis rek yonent bi la huwa la si faaxa siwa min al baraya fil huda lépp moom rek la ñuy joxoñ kon war na noo gën a góorgóorlu bu baax a baax ci jéem a xippi suñu bët daw wuti mbindam mi te jéem koo xam te dolli koo fonk bu baax a baax nag te mooy tal ne ko ay caaxaan ñu ngi sant yàlla bu baax a baax nag ci kuréel yi ci nas gu ñu nas seen bopp ak saytu guñ koy saytu ngir bëgg a benn la seen bopp te loolu itam warugar la ndax suñu borom moo ni ànd leen te bu leen tàggoo te yéen ñëpp la wax nag wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu sëriñ bi itam ñaan ko boromam yaa rabbi ij'alil muridina maa fi isnika lahsini wa samla ijmaa mu ñaan boromam muritam yëpp suñu borom tënk leen ci genn buum
kon bu bokk yi dee woote ak bennoo ci kuréel yi loolu alhamdulilahi rabbil alamin ku am ak dégg war nga leen caa wuy ji ndax farata la. ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfiq defal leen taysir ba li ñu yéene suñu borom defal leen ci lu kawe njot. Jumtukaay bi itam ñoo ngi ñaan suñu borom gën koo yaatal ba gën a yaatu ba mu gën a méngoo ak jamono muy jumtukaay yi jamono yor di ca tasaare njàngalem Sëñ Tuubaa bi yàlla na ci jumtukaay bi bokk ndax ab gopp la rek bu ñuy bàyyile sëñ bi ndax message sëñ bi daa war a weesu fii nu koy waxee te jumtukaay yi bokk na ci yi koy weesale fii nuy waxee ndax murit yi ñu ngi fépp dans tout par le monde ñu ngi fépp ci àdduna bépp ñu ngi fi te jumtukaay yi bokk na ci yi nga xamante ni dana nu jegelante ak ñoon bañ mën a laayante biir mën a soññante ngir dox bi mën a maase nu mën a tënku doon ay taalibe doon ay jullit yu dund seen lislaam di jaami yàlla yu bàyyi yàlla xel ci wéetal ko ak bañ koo bokkaale noo ngi wàcce fi sunu kàddu wasalaamualeykum wa rahmatulah. nga junj ko léegi mu mel ni melaw murid saadix buñ ko bëggoon a xam lenn ci tënk rek naka la murid saadix di war a comporter. waaw melaw murid saadix moom kenn du ni nii laa ko déggee wala nii laa ko gisee Sëñ Tuubaa ko tënk sifaatu saadixil murid asidqu fil mahabba ak imtisaalul awamir salbul ixtiyaar tarkul i'tiraad yooyu mooy melokaanu murid saadix bu dee ci wàllu comportement nag moom mooy comportement bi gën a yiiwe te gën a tegtale ab jullit boobu mooy melokaanu murid saadix waaye bu dee jikko yi moom sëñ bi tënkal na ko boppam moo xam ne moom kenn du ko commenter naan nii laa ko gisee ak nii laa ko déggee ni sëñ bi déggee noonu rek la ndax moom lañ wuy si te nee na nii ngeen di mel door maa wuy si kon loolu kenn murid bu ne da ko war a jéem a xam waaw ndax mooy bëgg goo xamante ni daa dëggu mbir su fekkente ni bëgg ko dëggu na faaw nga topp ko faaw nga roy ko loolu moo tax sidqu fil mahabba imtisaalul awamir te mooy jëfe ndigal bàyyi tere ndigal yi du dara lu du ndigal yi suñu borom tere yi du dara lu du tere yi suñu borom Sëñ Tuubaa kër yewul ay tere yi boppam tere yi yàlla dong la doon fàttali ndigal yi suñu borom it la doon fàttali tey ca la newoon ci la yar ay magam yar ci njabootam li ñu des mooy salbul ixtiyaar bañ a tànnal sa bopp nun dañ noo tànnal ba pare te diine lislaam lan nu tànnal nu war a am fulla nag ba li nu tànnal ñu tënk ci suñu bopp bañati koo génn ndax Sëñ Tuubaa nee noo ñagee naa leen alxuraan ak sunna lépp lu nekk ci gannaaw ñag bi di leen woo bu leen ko wuy ji li ci des mooy tarkul i'tiraad mooy bañ a naas lu mbir ndigal li ndax ku ko wax ndax fi ñu ko waxee war na ko waxee ndax jamono laaj na ko loolu nun suñ yoon nekku ci su fekkente ne li ñu wax dëgg la ci ñun saa yu ndigal rotee jëfe rek waaw loolu yi sëñ Mbay Jaxate dina wax noonu moom sëñ bi moom bu ma woo ma wujj ko bu ma laajee ma jox ko bu amul toog déglu ko loolu rek mooy dund asalaamaaleykum mu mel ni xam naa ñuy jégalu bu baax a baax ndax temps bi xaw naa xat fii ñu toog nii kenn ku nekk xam na ni histoire taarix amoon na fi ci ki nga xamante ne mooy sëriñ bi ndax wax nañ ni barab bii di Daaru Xudoos fi la bindee woon xasida gu am solo googu muy rabbi maasrahu ba ci ba muy wax naan yaa maalikal mulki tey ji ñu toog fii tey dëgg-dëgg lan nga ñu mën a dolliwaat ci côté boobu. waaw barab bi moom kër sëñ bi la rek fii moom kër sëñ Tuubaa moo ko sanc juróomi atam yu mujj ci Touba fii la ko juróom-ñaari at la dëkk Touba waaye juróomi at yu mujj yi li ëpp ci ab jataayam fii la ci biir kër gi xalawaat yi mu daan def yëpp foofu la woon li'tikaafam bu mujj ci weeru kooru bay sa sin ci jàkkay Daaru Xudoos yi la ko def fi la ko yonante bi feeñoo jaaran ci lu dul ay nelaw waaw sëñ bi neen waaye na bay na xijaabin raqiq la wax nee na lu mel ni rido moo tax sama diggante ak moom maa ngi koy gis di gis ahlu badri waaye mënu ma koo jox loxo fii la jaayante yoonu géej gi ba mu génnee rek la dem Mbàkke Bari ci Jolof del si waatut ba tubaab yi jël ko yóbbu ko ci géej gi muy liggéey bi mu del si waatee te ay bagaasam fii la nekk ki ko jëkkoon a wóotu gannaawam itam fii la dëkkee woon barab nag booy wër nit te fekk ko fa fekk fay bagaasam boo fa toogee léegi nga xam ci moom dara ndax dana jël si bagaas yi wala mu yónnee ndaw mbaa mu ñëwal boppam ok loolu rek la ñu fàttali ci barab bi mooy gën a may orma dëkk bi ak barab yi nga xamante ni dañ fiy tudd sëñ bi te gën a waggar suñu bopp itam te jàpp ne fu ñu toog nu ngi toog ak moom rek ñu gën a yar suñu jëmm asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf sëriñ Mbaye Nguirane ñu ngi lay sëñ Ahmadou Ndiaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal di sàkku ci yow ñaan bu baax a baax kon mu mel ni mi ngi noonu rek nii lañ fas yéene ànd ak yéen ba ci kanam ngeen di wéy di ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV ca technique ba sëriñ Bassirou Sylla ca cameraman ba ngeen koy gis na mu leen neexee sëriñ Alsane Sagna ñu koy jaajëfal bu baax a baax kon wéy leen dinu topp ci Waarwi TV incha allah ba ci kanam